appareil bi laa bës ma dem lii la woon waaw alhamdulilah macha allah yaa xi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gis ngeen gan ñi day ñu ngi nii ñoom duñu tàyyi mukk gis ngeen jaani jëne yi ni ñuy ñëwale fii ci daara ji surtout jamono bi toll nii incha allah loolu nag ci kàddu borom bi taaraka wa taala xam ngeen ni xoolal xale yaa ngi nii seen yaa ngi nii gis ngeen ko fii muy bale mbaar mi nii rek gis ngeen ko fii la xale yi di jàngee waaw gis ngeen ko bu baax waaw loolu incha allah jamono bu ne ñoom ñu ngi fexe pour kalaate daara ji rek gis ngeen ko nii bu baax voilà mu ngi noonu incha allah gis ngeen xale yaa ngi nii voilà loolu la incha allah lii nag moom mooy liggéey bi waaw lii mooy li nga xam ne moo ci nekk parce que jaan yi ngay gis nii moom mooy jaani jinne yi nga xam ni fi mu nekk nii ci la gars yi di faagagale doomu adama yi dañuy rey sa doom doo xam sax ki ko rey ku mu doon voilà loolu la incha allah kon am yi xam naa nga dugaloo ko gars yi mu doon ndekki ci ñoom incha allah del ni bismillah